salaamaaleykum dal leen ak jàmm ci sama chaîne Yada High Tech tey dama leen di expliquer naka ngay jaayee ci Facebook nga utiliser service bu tudd marketplace bu la neexee nga jël Facebook bii nii mooy Facebook bu bëla bi bu ñu yàgg a xam bu la neexee tam nga utiliser Facebook Lite bu dee Facebook Lite la mooy Facebook bu oyof bi boo bëggee dem marketplace fii ngay ñëw foofu mooy marketplace mën nga fay jënd mën nga fi jaay mais man tam moo ko utiliser lii pour bu dee sa connexion dafa faible la boo duggee fii vendre da nga gis produit yi titre bi nom bi ajouter photo et cetera lii yëpp dinaa leen ko expliquer léegi man nan laay def damay dem ma jël Facebook bu bleu bi mooy Facebook nga xam ni moom moo ëppale li muy utiliser données moom laay dem ma ubbi ko man installé naa Facebook yëpp léegi su ma tijjee Facebook léegi fii laay ñëw marketplace moo nekk nii ma indiqué leen ko ci flèche bi moo nekk nii fi ngay cliquer léegi boo si cliquer dina la indil vendre soo defee vendre da ngay gis article véhicule wala bien immobilier maanaam da ngay jaay article wala oto wala moto wala ay affaires yi kër ak yooyu bu fekkente ni yow li ngay jaay benn article la mën nga cliquer ci article léegi soo cliquer article dina la indil photo yi fi ngay dugal photo fi ngay dugal description bi ak titre bi ak prix bi tamit ak ban catégorie la maanaam li ngay jaay xeetu lan la bu fekkente ne li ngay jaay ordinateur la catégorie bi muy bokk ak fi ngay jaay montre warut a bokk léegi baal ma ajouté benn photo li may jaay man benn clé laa bëgg a jaay benn clé buy dugg ci téléphone ba pare di dugg ci ordinateur yor naa photo yi damay dugg sama répertoire ma jël benn photo bu méngoo ak li may jaay ça dépend ci yow li ngay jaay rek léegi sélectionné naa photo bii nii ma dem xoolaat beneen photo bu méngoo ak li may jaay benn clé day fekk da ngay télécharger photo yi ba pare wala nga jël produit yi nga photo ko léegi dugal naa ñaari photo yii nii bal ma dolli ma xool defe naa yoraatoon naa beneen photo produit yi nag boo leen dee photo il faut nga téye ko comme ça client bi dina xam ne yow li ngay jaay yow yaa ngi ko yore bu mu nekk ay photo yoo xam ne ci internet bi nga koy jëlee voilà mi ngi nii clé yaa ngi nii ma téye ma jël ñaari photo yi ma xoolaat bu fekkente ni da ngay dem ci internet di télécharger rek loolu wóorul mën na dàq say client léegi produit yëpp yi may jaay moo nekk nii yaakaar naa dugal naa photo yi léegi suivant ngay cliquer da ngay gis photo yëpp day dugg léegi su photo yi duggee yow après li ngay def da ngay bind titre bi da ngay def li ngay jaay lan la tudd nga def clé OTG clé USB OTG taille bi man 32 giga am naa 32 am naa 16 giga léegi mën naa def 32 giga rek su ma benn client laajee ma ni ko am naa 16 maa ngi koy jaayee 5800 6000 mais mën naa ko wàññi ma def 5800 après catégorie mu ni ma état ma def ko 9 mooy bu bees après ma def fii description ma bindal leen cette clé USB OTG 32 giga est compatible avec téléphone et Android et ordinateur léegi lii mooy nekk description maanaam client bi su cliquer ci article bi su dee day jënd su ko gisee bu si cliquer après léegi moom texte bi lay gis par exemple bu doon téléphone la da nga ci war a bind autonomie bi ak téléphone bi ban couleur la ak nga bindal ko tamit écran bi taille bi ñaata la nga defal ko description bi yëpp bu doon benn terrain ngay jaay tam terrain bi il faut nga wax ko fu mu nekk emplacement beeg yëpp léegi soo paree boo defee valider da ngay gis article mi ngi nekk en cours bës naa valider mais am na article yoo xam ne Facebook da koy bloqué maanaam bu dee da ngay jaay médicament ay garab dañ koy bloqué bu dee da ngay jaay sinébar dañ koy bloqué bu dee da ngay jaay tamit am na yu bëri yuñ fiy tere léegi article bi boo si cliquer am nga option nga partager ko si yeneen groupe am na ay groupe yu bëri yu nekk si Facebook bi ay groupe de vente lañ mën nga fa partager article boo defee marqué comme vendu article bi dafay kenn dootu ko gis bu la neexee nga pause fii nii comme soo bësee pause article bi kenn dootu ko gis day mel ne da ngaa pause mooy bu jeexee quoi ba defaatee reprendre après nag day nekkaat en attente boo ko bëggee publier feneen fii ngay cliquer boo cliquer am na groupe yu bëri yi mu lay afficher Facebook bi ay groupe kese la ma def ko marché bu mag Louga ma def ko kaay business marché Sandaga
mais am na groupe yoo war a éviter comme fii nii dañ fi jaay affaire yi oto boo fi dugalee sa article tem ñoom ñu bloqué la léegi nga dem 20 groupes rek nga mën a partager wanteer voilà ma def ko fii nii tamit ma def ko fii ma def ko vente rapide se loger bi duma ko fi def parce que fii nii se loger fii nii affaire yi kii la affaire yi location waruma ko fi def sinon dañ lay retirer groupe bi léegi de leen xool yan groupe ngeen di dugal seen annonce yi sinon am na groupe yoo xam ne ñoom seen règlement dafa xaw a strict dañuy bañ nga ñëw lu nekk nga dugal ko seen groupe léegi su ma tee 20 groupe day arrêté mënoo publier lu ëpp 20 groupe léegi mën nga bàyyi après nga retourner léegi benn client su gisee sa annonce bu cliquer après Facebook Messenger ngeen di mën a waxtaanee da ngay dem nga installer tam Messenger bul fàttee installer Messenger si sa téléphone léegi Messenger ñaar yëpp baax na quoi mais man Messenger bii laay utiliser léegi soo ko tijjee da nga gis sànq rek maa ngi doon jokkoo ay client te affaire bii nii mën nga ci jaay mën nga ci am xaalis